dañ ko war a sant ba Ndar gi yëpp dégg ko ku gën a kawele gën a gudd fan jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Thierno. jërëjëf Thierno. jaajëf Thierno. jaajëf Thierno. jërëjëfati Thierno. jërëjëfati Thierno. noo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp te di leen ziyaara bu baax di ziyaar mbokki taalibe yëpp di leen ndokkeel di am mbégte bu baax a baax a baax ci kàddu yi nga xam ne jaar na fi ak ci jëmm yi fi jaar ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di wax ni rek kàddu yi fi jaar tàmbalee ko ci jëwriñ yi nga xam ne moo daanee léegi di jëwriñ Dame nga xam ni mën nañu ni mooy sunu représentant fii ci Ndar tey moo nu fi nekkal kàddoom yi matale sëkk aw doxinam it macha allah rafet jaar yoon nu dégg ko mbooloo mi mu di ci góorgóorlu suba ngoon saa su ñëwee fekk ci résultat bu bees ci aw doxin dañuy gëj Ndar lool waaye saa yu yàlla defee ñu ñëw Ndar dana nu fekk benn daayira du ko jiitu loolu nag taxawaayam la kon moom itam ñu ngi koy sant te di ko ñaanal te di ko ndokkeel suñu borom taxawu ko waaye di ñaanal mbooloom yëpp nag te di leen gërëm bu baax di ziyaara bu baax ki nga xam ne moo waral lii lépp tey muy soxna Rama Dieye moom itam nuyoo bi ak ziyaar bi ak cant gi ci loxoom laa koy teg su ma ko tegee ci loxoom dana yóbbaale waa gox bi yëpp ndax alquran daf ñoo jàngal nañu bu ngeen dee demati ci kër dee leen jaar ci buntu ba kala yàlla booleel ak xaritoo ak bennoo kooku mooy sa buntu te fa nga jëm kon moom mooy sunu buntu fii ci Gendar tey doomam soxna Jaara nekk ci liggéey bi am ci taxawaay bu rafet am ci njàmbaarte ak pastéef di guddi ci daayira bi di bëccëg ci daayira bi waaye saa su nekk booy juróom musuma dégg mu waxtu lu waxuwul xanaa kay da koy ñaax ak di ko jàppale ba yaakaar naa fee mu dëkk ca Pikine sol naa sama daal dem ba ca këram kon tey mooy ñaareel bi yoon ba jug seetiwaat ko ci biir ay mbokkam kon soxna Rama maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm sa taxawaay rafet na sa pastéef taxaw na kon maa ngi am yéene sax ñu yaatal liggéey ba fii ci Gendar am na lu ñu taxawal ci biir réew mi yëpp ñu di ko fondation Kaay Baax mu tënk mboolem jigéen ñi boobu bëgg naa am na Ndar am na Dakar am na Kaolack am na fépp ci Sénégal bëgg naa mu yegg si fii ci Gendar te loolu yow laa koy sase incha allah rabbi kon maa ngi leen di ziar bu baax di ziar soxna Maam Jaara mooy itam maa ngi koy ziar bu baax di ziar Serigne Saleh Sène maa ngi lay ziar bu baax Serigne bi kàddu yi am na solo lool jaar na yoon Serigne Maguette yow it kàddu yi rafet na jaar na yoon ndax da ngaa wax benn baat boo xam ne tënk na lu bëree bëri mooy dama fee dégg Serigne Touba kenn invité ma waaye ma ñëwal sama bopp loolu de mooy wane ni ay murit mënu dundee li Serigne Touba wax xaar ma fii xaar ma faa amu ci kenn ku nekk dafa war a gis ci jëmmi boppam Serigne Touba bu boobaa jëmm yi day dàqu Serigne Touba mooy taxaw te bu Serigne Touba taxawee rek siisante lu am ignorance lu am kon jërëjëf bi ñu xoolee soxal gis ni Serigne bi rek a ci ne yow itam ñu ngi lay ziar bu baax di ziar bu baax sëñ Abdou Touré sëñ Abibou Touré mooy imam moom itam maa ngi koy ziara bu baax di am mbégte bu baax ci kàddoom Serigne bi ñu ngi lay ziara ñu ngi ziar mbooloo mi yëpp su ma toppee kàddu yi ak lim bi daanaka lay bari te dana yàqu lu bari waaye Gendar maa ngi leen di ziar maa ngi leen di ndokkeel lii soxna si wax léegi sunu mbokk yi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo bokkoon di dund waaye yàlla def ñu jiitu di ñu tey mbokk yooyu day damay ñaan ci mboolem ak jullit bala ñoo demaat dara kenn ku nekk fi mu nekk mu jàng Fatiha ak fukki xul wallahu ahad ak benn yéene ko mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu di suuf mboole ci mbokk yi nga xam ne soxna si wax na leen léegi ñu ñaanal leen ñoom ñu jiitu ci ñeent fekk ak ñeneen fekk suñu borom yërëm leen te jéggal leen ku mënul xul wallahu ahad ma def bismillahi rahmani rahim
jéggal leen defal leen aljana muy seen wàccuwaay dafa mel ni soxna Rama Gueye dafa tënk débat dafa tënk jotaay waaye dafa mel ni dafa joxe tàmbuliment waxtaan wi nga xam ne moom lañ war a def muy wax ju am solo dama koo déglu bu baax ci biir kàddoom nee na waajur yi nekkoon fii li ëpp ci ñoom jiitu dinañ barsàq waaw loolu nag wax la yàlla nee na yéen borom xel yi yéen laay waxam yaa ulul albaab waxuma kulul xalaat buñ la nee waajur yëpp dem nañ kan moo yóbbu waajur yi ci bàmmeel yi waaw kan moo leen yóbbu ñun ñii ñoo sang suñuy waajur ba ñu sat lëmas leen juróom-ñaari mètre di perkaal tëral leen ca kanamu jumaa ja jullee leen pare teg leen ci jaar gi yabaat leen ci oto yi ànd ak ñoom di laa ilaha illallah ba ci buntu almeeri ñu wàtt ba mu xóot tëral leen ci kuusu bàmmeel bi muy fi ngeen mujjee tëdd ci kaw suuf ñu joxe ay dog ñu ñaanal leen ñu pare daal di dugal daal di def ay xob ak ya ca aju ak ñaan ya daal di suul jàll ba mu kawe wut benn tableau bind ci bis sàngam la judd bis sàngam la faatu moo tëdd fii tey wane ginnaaw dellusiwaat ci kër yi bi nga ñu gisee yaa yóbboon sa waajur nga xool sa doom mu toll ne yow te leen rek moo yitteem li nga def sa baay mu def na ko li fekk defuloo ko du la fa dana la sàng dana la suul dana la jullee léegi suuli nañ suñuy baay suñuy doom toll nañ ni ñun toog di ñu xaar pour suuli ñu yow bi nga imaginer loolu lan ngay xaar léegi waaw léegi looy xaar waaw la yàlla ni woon ci alquran est ce que jotul ñu tuubal yàlla dellu ci yàlla est ce que jotul est ce que question boobu ci dara wala dañu yaakaar ni dañuy nekk ci suñuy bakkan nekk ci lu ñu neex ba dee dikk yàlla tàbbal ñu aljana gaay di sonn ci yàlla di sonn ci yoonu yàlla ba yowmal xiyam yàlla yamale ñu ak ñoom afa naf'alul muslimina kal mujrimina maa salaf kayfa ta'qilun yàlla nee na bu ma leen joxoon dossier yi ndax yéen di ngeen àtte ngeen yamaleen ñi baax di daj coono guddee bëccëg ak ñi bon nekk seen i bakkan guddee bëccëg ndax di ngeen leen yamale képp ku leen yamale ab dox la comme addina jeex na tàkk ñi ci mujj jamono hada zamanu aqba'u zamani li kasrati al-ashyan fi al-buldan jamono ji yées ci jamono yi ñun moom lañ taseel bu njëkkoo yàgg ku masaan am ñaari dépasse sédd sa nawle beneen bi nit daan na toog ba xaaju guddi mu dugg sa biir kër nawleem wax ko yitteem te kenn du ko yëg te dana ko fen am na ñuy daaw bu fi ñu bari ñoo xam ne sa mbokku maam sàngam moo joxe la ñu ngéntee lañ la ngéntee yow te ba léegi mosoo dox ba dégg ko tey ñun lan mooy sunu programme taal sunuy live di tiktokante di wëri ay di wëññi ay ñaawteef buñ la xamalee lu bon deega buñ la ko xamalul sosal la yàlla ne man satral muslim satrahullah yawmal qiyaamati yàlla ne ku suturaal ak jullit ma suturaal ko yawmal qiyaam ku wuññi awra jullit ma wuññi sa awra yawmal qiyaam ku toroxal jaam ñi yàlla toroxal la yawmal qiyaam ku dimbali nit ñi yàlla dimbali la yawmal qiyaam nee na jullit bu dox ci aajo yi mbokk jullitam ba tànkam bënd tànk yooyu ca aljana yàlla koy raxasee jël ak yawmal qiyaam ci lakk baax waaye koo weer koo yàq dara koo yàq ak dundam bu la biree ni koo yàq àddina mu yàq sa àllaaxira rey nit nag du jël paaka jam ko am na kàddu yoo xam ne ñu jamono na nga tëddi armée sax ko gën te ñu bëri ci jamono bii may wax ak yow mënatuñoo siggi xool nit ñi ndax seen i nawle génn nañ waxal leen loo xam ne fu ñu jaar mënatuñoo siggi te dara du ca dëgg ndeysaan bu doon sax am problème yàqante sosalante warante waxante lu du dëgg koo dénk sa alal mu lekk ko koo dénk sa secret mu basaar da ko ci biti fu la xamal dara weer la koo sàkku ndimbal mu lànk di tabax ay étage di ëppalante rek waaw di ëppalante rek bàyyiwuñu xel ni mukk lu alal di bari dañuy dee ba ko fi lu taar bi rëy da ngay dee ba ko fi boo yàggee ci àdduna sa taar dem boo fi yàggatee bàmmeel yóbbu sa taar àdduna alal jum la jox bës bum la jox ci sam nawle la ko jëlee te boo guddee fan mu jëlaat ko jox ko keneen boo gàttee fan dee jëlee ko seen la ko jox ko keneen
zaa'iqatil mawt bakkan bu mos dund dana mos dee nañ fexe ba bu ñuy dee ñi yàlla naan zuuqu falan nazidakum illaa azaaban du ma leen dolli lu dul mbugal te mos leen mbugal rek ngeen fi fekk nañ fexe ba buñ ca bokk. Sëñ Tuubaa nee na laa tastari dunya bi uxraa yaa fata man baa'a nuuran bi dujaa fa sayandamu bu leen jaay leer mukk di ko jënde lëndëm. yàlla nag buur bu yéeme la ndax li tax ak yéeme waaye mooy ngelaw lii bu ko yokkoon àddina tukki bu joxoon ndigal géej gii mu song ñu àddina tukki bu joxoon suuf si mu yëngu te bañ a dalati àddina tukki laa ya'lamu junuudahu illaa huwa kenn xamul ay soldaaram mu toll weñ ñi képp bu leen joxoon ndigal àddina tukki yooyu képp bu leen yokkoon àddina tukki lépp mu am ko ci soldaar nga di ko mooy guddeeg bëccëg ba pare mu tekki tànkam toog di la seetaan boo dee nit a war ngaa tiit ki la ëpp doole nga di ko tooñ guddeeg bëccëg mu mën koo fàcc ay minutes yu néew ba pare fa di ko toog di la xool yow ngay gën a xuus ci tooñ gi koy tooñ est-ce que dëpp jotut te di gën a garaaw mooy dañuy tooñante ci suñu biir nee nañu bu keroog pencement yàlla dana génn ne jaam ñi jéggalante leen ma jéggale leen yëpp dugg leen àjjana waaye ki nga rayoon ki nga yàqoon jaram ki nga tuumaanoon lu dul dëgg ki nga waxoon ba ñu dugal ko ci prison bi te dara du ci dëgg nga sosal ko kooku nu mu lay baale moo tax yowmal xiyaam ku fa yàgg sab nawlee dafa yàggal li ñuy tooñ suñu borom am na maqaamam jéggal ñu ko saa ñu jéggalu ko waaye sa moroomum jaam li fekk jéggalu la ko kenn du la ko jéggal kon nañ sàmmonte àq yi wa awfoo bil ahd inna al ahda kaana mas'uula yàlla nee na man maa leen boole def leen ay mbokk def leen ay xaj te balaa kenn jéggi siraat di nga tontu ci nan nga sàmmee woon say mbokk nan nga daan toppatoo say xarit naka nga daan dundee say mbokk tey kenn ku nekk ci ñun li ëpp wut nga benn waay bu waaye di teg ko sa buntu nekk sa nijaay sa maam bu dugg see mu baale ko ne du la gis ndax lan léegi mën nga dara waaw léegi mën nga dara waaw te pourtant bañ lay daf di ñand kenn gardé wu la te moom la amoon da koo bokk ak yow lii nga amakus néew tax nga bëgg ni dañ lay gardé lan moo ko fi jaar alal de dana indi xarit dana indi mum mu rafet waaye jikko ju baax alal mënu koo sant juddu bu rëy bokk fu baax kooku alal du ko yóbbaale alal amul sens valeur yu baax moo am sens kon nañ sàmm suñuy valeur jamono bii nu toll nag crise des valeurs la ñu am waaw crise des valeurs waaw fii ne li ñuy gënante yàlla nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla waaye ñun jàpp nañ ni ki ëppi or ëppi cheveux naturel ëpp jiin yu rafet kooku mooy ki gën te fekk gënut tubaab boo ko defar ab yéefar la yow ab jullit yàlla jox la jikkoy jullit jox la baay bu baax jox la ndey ju baax jox la diiney l'islam jox la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamu fa yow mu dolli la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yow koo gënatu kenn gënul kon nañu góorgóorluwaat takkaat la xasaay bu baax a baax daan dafa wax léegi kàddu bu am solo fii ci Gendar boo nee Gendar li ñuy njëkk a dem ci xel yi mooy ñu bëgg Serigne Touba ñu gëm Serigne Touba ñu fonk Serigne Touba loolu nag doy na sëkk devise Serigne Touba nee na bépp xol bu ma bëgg aljana mooy fayam yawmal qiyaamatil akbar Serigne Touba nee na ñi ma bëgg yàlla musal na leen ci sawaraw addina musal na leen ci sawaraw alaxira yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa lahaa sama góor gi wax na ko léegi yawmal qiyaam pàkk suuf yëpp danañu nettali ku mës a julli seen kaw waaye océan Atlantique bii bu nettalee kenn képp ci mës a julli muy Cheikhul Khadim ba mu demee ba ñëw kenn demaat. bureau bii ci Ndar bureau bii ci Ndar keroog bi muy laaj bakkan keroog bureau bii ci Ndar taxaw fi ni yàlla kenn la bi muy laaj bakkan Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul képp a jotoon bakkan ñu jëlee ko fële ca Bawol indi ko fii ci Ndar xamul géej xamul ndox ñu tëj ko ci tëjuwaay yu doy waar boole ko fekk gaynde yóbbu ci àll bi yóbbu Ndakaaru boole ko faakow nag yóbbu ci géej gi tàbbal ci kaw géej gi ubbi ay brasserie sànni ko ci taal ay yeer ay yiir kàmb bu rëy def ko sawara ba mu fees ba mu wax ko ca suul ko di ko mappal taxaw fa di saaga di reetaan ay yëfar képp ko doon def kan lañ ko doon def Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bul xool ni Serigne Touba Serigne Sëñ Bastane déedéet xoolal sa moroomu der bu ñuul ñu koy def nii ci kaw tooñ ko ak tuumaal noo koy gisee ah jërëjëf nan nga koy dundee nan nga koy dundee ci kaw tooñ ko tuumaal ko waxal ko dara loo xam ne amu ci ñu ne Serigne bi day préparé nguur ci turu diine day préparé nguur ci turu diine Serigne bi ne leen yaa jublatan xad sallasu bi dalalihim
man lam yakun waladun lahu aw walidu akhrajtumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu inni ujahidu bil ulum wa bit tuqa wax ngeen dëgg de wax ngeen dëgg de yéen a wutal yàlla ndey ak baay wutal yàlla ñaar ak ñett man Cheikhul Khadim damay kennal yàlla ba ila abat nee ngeen damay jihaad effectivement damay jihaad waaye ci xam-xam ak ragal yàlla yaa ayyuha sibyaan la tastaqilu anil huda wa bil ulum istaqilu fastaqilu bil husni wa tilawa wajtanibu majalis as-saqawa ولازموا من لا يسأل عابلا لربه إلى الهدى قائلا وكل من بادر وقت الصغر إلى الهدى استرعى وقت الكبر Sëriñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi yaa subbaanu yaa subbaanu mu ne yéen ndaw ñi in xiftimoo xajal fa qaddimu taalluman ala amal Sëriñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi maa ngi leen dénk ci ne bu ngeen ragalee gàcceeg ëllëg jiital leen xam-xam njëkk ngeen di jëf dara nee na yéen ndaw ñi góorgóorlu leen te nekk ci xam-xam te wut jub te takkoog alquran te seen waaju jub te baax te jëm ci yàlla ngeen takkoog moom képp koo xam ne sang ndaw fa kullu man baadara waxta sigari ilal huda istara waxtal kibari Sëriñ Tuubaa nee na koo xam ne ci sang ndaw góorgóorlu nga tege ci yoonu jub tege ci yoonu baax bis boo nekkee mag da nga noppalu waaye ku jël sa addina jaay ko jëndee ko àllaaxira buñ la tëralee ci kuusu bàmmeel danga ko réccu kon buñ ne gendar ne Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul am ngeen ku nit mësta am Sëriñ Tuubaa nee na maay ki nga xam ne du ma nit du ma jinne du ma malaayika du ma yàlla du ma yonent du ma xutbu zaman du ma wàlli koo doon mu ne ko kenn xamut effectivement nit simple buñ ko boolee gaynde mu faatu te boole nañ koo gaynde te faatuwul nit simple fañ ko yóbbuwoon kuñ fa mës a yóbbu ñibbi si waatoo pour ma dagg loolu tuuti benn kii bu gaaw fële ca maa yomba dañoo wax ni jinne yi seen maam yi jinne yi da leen a bindaloon benn woy ne leen dina am ni benn xut bu zamaanu jamono koo xam ne mooy jiite àdduna ci leeru yàlla yi danañ ko fi indi bis buñ ko fi indee bu ngeen ko joxee woy yii ci jinne bu ko eggalee ngeen xam ne mooy buntu yàlla bi ci kaw suuf looloo taxoon tubaab bi kuñ mësaan jaaxle yóbbu la ca wiir buñ la fa sànnee ba waxtu timis jot ba jinne yi génn jox la woy yi mënoo koo eggale ñu ni la yow buñ la bàyyee da ngay sànk nit ñi daal di lay fàtt moo tax bi ñu jaaxlee ci Cheikhul Khadim fële ñu jaar faak moom amuñu ci solution ñu daal di koy yóbbu foofu gaal gi ko yóbbu def na ñetti fan ci yoon keroog bi mu nee cëpp am na benn buur bu nekkoon fii ci Jolof daf daan tëkku Sëriñ Tuubaa di wax ne maag sëriñ bi xëjum ci suufu Jolof bis buñ ko seqoon maag moom coow li jeex wax nañu ni keroog bi ñu wàccee Sëriñ Tuubaa Jolof ñoom ñaar lañ fa wàccendoo bi sëñ bi wàccee daal di kàbbar julli ay rakkaat ñaanal ñañ fa indi woon tañu faat bi timis gi commencé dugg si jinne yi commencé génne ci géej gi di ñëw jëmm jooja daa daw bokkatu ci deru Sëriñ Tuubaa bi daal di yuuxu ba fa baatam yam sëriñ bi daal di sëlmal daal di muuñ mu ne ko Mbàkke fii du bërëbu reetaanukaay rek leen situation bi sëriñ bi ne ko li ma def ay ree mooy yow da nga ni woon maag yow xajuñu suufu Jolof tey sama der bu xat bii ñu mën cee xaj looloo ma jaaxal mu ne ko bul fàttali yow bàyyi rek mu seet waaw Sëriñ Tuubaa amul morom de est-ce que waaw ku ko wutal morom da nga xam sa morom maa gis ngeen nee na bi jinne yi commencé génn ci garab gi ci ndox mi daal di ñëw ci sëriñ bi jox ko woy ne ko sunu maam nee woon na wëlli jamono bu ñëwee dana tontu woy sëriñ bi daal di tontu woy ya daal di koy bindaat ba mu jekk ci làkku jinne bi delloo leen ko jinne ya keroog la ñuy jébbali ci Cheikhul Khadim moom la Cheikh Moussa Ka di wax ni jajja yaroom nabba ayoog dongom ya kene naa ko morom ya askiinu xunnaatiru nuuru tamtiir ñi leen fi daan ziyaare Bamba fa wiir bi yata'allaqa allazina aslamu min jinnina ashri doona man lam yuslimu Cheikhul Khadim nee na jinne ya nekkoon ca maa yomba di kilifa jinne yi ñoom ñëpp jébbal nañ ma seen bopp te xam ne man Cheikhul Khadim kii maanu yàlla ci kaw suuf nasaani min al wara baaxil Khadim allamahum bi annani Abdul Khadim Serigne Touba nee na yàlla seppi na ma ci mbindeef yi du ma yéen du ngeen man te xamal na leen ko te da ngeen ko xam bis buñ jëlee siraat gàcci ko ci kaw jahannama ba yàlla digal malaayika yi ñu indil ko sawara wax nañu ni dana yàggaay boo xam ne juróom fukki junni ci ay at lay doon nga dendal nit dégg ni yuuram di baxe nga dendal nit gis làmmiñ wi di kole ci gémmiñ gi nit di ñaq bay lab ci ñaqam ñu dem ci yonent bu nekk ne ko kaay wax yàlla mu àtte benn yonent ñi ma wuta dem ci boromam ndax bàkkaar bu mës a def ci kaw suuf taxamagul fu ko yàlla féete keroog bu ñu indee sawara yee ko ci juróom-ñaar fukki junni ci ay chaîne
buñ ko xëccee ba mu ñëw ci jotaay bi bañ xam ne ñi yàlla mere woon moo tax ñu woo ko sawara dana bëbbu mer moo xam ne ñoom ci malaayika yooyu kenn du kàttanati te wax nañ ni kenn ku nekk ci malaayika yooyu buñ ko joxoon àddina kattanam àgg na ci mu boxoñe ko ni ngay def case agité waaye dana wiir ba kenn ci ñoom dootu ko mën a téeti yàlla dana gëdd sawara ne ko àndal ak dal sawara yonent bi salaay salaam yàlla digal yonent bi salaay salaam mu ñëw ci sawara pour wax ko mu ànd ak dal sawara gëdd yonent bi ne ko Muhammadu na Habiballah puusal ci sama kanam jaam bu sell nga jaam bu tedd nga te tey bëgguma laa lakk sawara sii yàlla gëddaat sawara ne ko àndal ak yett ànd ak teggin te xam ni jaam bu tedd moo taxaw ci sa kanam wax nañu ne bu keroog yonent bi salaay salaam dana dellu ci su jóotal fa boromam dana dellu ci seenul as su jóotal fa boromam yàlla xamal ko ne ko Muhammad salaay salaam tey du bisu jëf bisu fay la demal nga ramb di jaam ñi ramb nga mën a mooyeen mayaat naa la ko yonent bi salaay salaam nee na bu ma génnee ci keru aras wut si jaam ñi Cheikh Khadim nee na man Serigne Touba maa koy dogaale fàttali ko la ma ko waxoon ci àdduna muy antal karimu anal xadimu daxran udimu fii ka sanaa yi nee na bu keroogee yonent bi salaay salaam dana ma joxaat ramb kam ma joxoon keroog loo ko sutul si fu mu fa rambu da nga fanaanee fande yéen di ñette kenn du ci mën dara wasalaamaaleykum wa rahmatullah waxee rek jotaay bi jeexagul bu ko defee waaw comme ni ma doon wax rek ndaw day am kilifa murit day jébbul joxe boppam kon bu ko defee rek dañuy jox soxna yi ñu wéyale jotaay bi buñ paree jox góor yàlla yi ñu yeggale li ci des kon soxna Marème bismillah